wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ndongal Ibrahima Diaw mu Sëriñ Saliou Xasida moo leen di siyaar bu baax a baax di jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ñaanal yàlla yàggal ko wéral ko wala ñaanal suñu sang bi sëñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Saliou ko yàlla yàggal lool te wéral ko di ñaanal mboolem ay rakam suñu bas suñu jiile suñu Murtala suñu yéene lépp ñi liggéey ko di siyaare suñu Mouhamad Dayman Ndiaye ñoom di ñaan suñu borom yàlla ko téere ko xanaa di soññ suñu bopp rek di soññ ñi sañ a soññ ci liggéey bi ñu jëm di liggéeyu suñu jàmbaar bi Sëriñ Saliou di la 5 décembre ñi ma ci sañ a soññ mooy la ñu soññ bu baax a baax ñu góorgóorlu ci liggéey bi li gën nag mooy suñu mbokk yi jógee ci yeneen gox di ñëw ñu fexe ba góorgóorlu ci melokaan yi ñu dee suñu mbokk yi soxna yi ñu fexe ba sol lu jot loo xam ne dana jot dana mën liggéey bu ñëwee barab moom boo fa jëmee ngir bëgg a jariñu ci barab ba dangay fexe ba góorgóorlu ci la borom barab ba bëgg kenn ku ne xam ne ne moom suñu mbokk doo ngay ñëpp ñu ngi dégg xam nañ ne suñu Saliou ku taraloon la ci jaxasoo góor ak jigéen ba ci kees yi jigéen gu ca góor gu fa daan dem dugg fa moom bu lay lima sax mën na caa bañ a wax te kenn ku ne xam ne ku bañoon kuy dóor ndaw la kon loolu ñii ñëw dañ leen a yéene ñi jariñu kon comportement yi nañ fexe ñi nga xam ne ay jëwriñ leen tama suñu ma leen soññ ndax samay jëwriñ leen waaye ñu fexe ba ñi ni indi ñu leen soññaale ci ñi fonk bu dee soxna yi ñu sol lu jot bu waxtu julli jotee bu ñi julli mën naa ànd liggéeyee ba waxtu jot ñu julli ko su ñu ñëwee ñu war a jàng xasida Sëriñ Saliou kenn kon xam na ne loo ngi da nga daan yendu liggéey noppalu gi ngay noppalu xasida yi njàngum xasida bi ngay kuréel